bokk yi gannaaw bu ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jëggal tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci loo xam ne ñu bari xamaguñ ko buñ ko xamee it nanguwuñ ko muy ku leen diingat walla ku diingat seen waay ak lu mën a doon ci ñoom diingat nag daa bari ay xeet waaye bañ ciy tànn tey mooy diingat guy defar diingat guy jagal ñu xam ne diingat moom diine moo ko yoonal diine moo nangu ku gis lu mu war a diingat bu sàrtee tënkoo ci bu sekkee sàrtee daje na ci moom mu sañ ne déet daal di cay teg baax suñu demee ci alxuraan danañ ci fekk ñi gëm yàlla ñépp ay bokk lañ ñenn ñu nekk nag lañ bokk dafa am nu ñu koy séqe innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum kenn ku nekk bu jàppee ne pénc ma mu dëkk kenn la ca waa pénc ma waru faa xool lu yàq pénc ma ndax su yàqoo moom la yàqul su yàqoo ci kanamam te mënoon koo diingat guy dagal saa bu bëggee liggéey ci pénc ma day defar loola ba noppi door a defaraat la mu bëgg a def muy liggéey yu bari ci aw yaramam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na diine ba mu jeex bu la ci kenn nax laa biire dong la ñu ne ko kat mu ne ngir yàlla liggéey yàlla ci jaam ñi ñaareel ba it jàllale njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko ndax ca lay yam kan la ñuy diingat ne ko fi nga teg sa tànk du fa laa biire ko ne ko teg ko fee mu ne rawati nag ñi jiitu ci kanam jullit yi ñoo ca raw waaye ñépp topp ca koo xam ne bokk yi su jàddee ñépp jàdd ku topp ci ginnaawam bu gisit yoon wi da nga naan ko toppal sa ndeyjoor wala toppal sa càmmoñ lu ko mooy dana dugg ci kàmm duggaale si ñépp loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ad-diinu an-nasiha qulna liman ya rasulallah qaala lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati muslimina wa ammatihim li tax nag diingat guy jagal munta ñàkk ci diggante nit ñi nun nit ñépp saa suñu xëyee njuumte mi ngi nekk suñ gannaaw dañu dàq wala mu ni suñ kanam dañu dogale moo tax mag ñi daan ñaan ne yàlla na la yàlla musal ci am ndab akum ndog am ndab mooy lay jóge sa gannaaw nga geesu nit ki geesu mu faagaagal ko wala mu ne ci kanamam xamul fu mu koy jaar mu di ko jéem sàkk fu mu koy jaar loola faagaagal ko yàlla nu ci yàlla musal kon kenn ku ci nit ku ne si ñun aajana lool ba munta ñàkk ku koy diingat guy jagal loolu li muy tegtale mooy su boobaa jullit bu nekk ak moroom ma day mel ni ab seetu ci moroomam lu jëkkut ci moom bu mu ne mukk ci diw la jekk ne ne jëkkut ci moom itam dina jëkkut ci moom ndax diw mën ngaa gis lu diw dul gis mën ngaa dégg lu mu dul gis mën ngaa dajal ak lu mu dul dajal moo tax noppi ci lépp du yëfi jullit bokk yi li tax ma ne ñun ñëpp dañuy juum ñii rek la yàlla musal ci njuumte ab yonent ak i malaayika yonent yi ci seen bopp kenn ku ci nekk jànkonte naag diingat yoo xam ne lay niru nit ca moom rek ca moom moo ko waral waaye gisuñ ci moom lu ñuy xeet bu ñu demee ci alxuraan suratu yusuf dañ ci fekk ñetti lépp seydina yusufa alayhi salaam wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbihi kadalika linasrifa anhu suua walfahsha lu tax
innahu min ibadina al muxlasin munta def leneen yàlla ñim nopp ci ñoom waajal leen ñoom la ñuy tuddee maasum kenn ku ci nekk ñu tuddee ko maasum yàlla moo ne yonent bi wa in lam tafal fa ma ballagta risalata wallahu yaasimuka min annaas seeni pexe li nit ñi fexe moom na ci sam xel dal duñ la mënal dara duñ la mën a téqatal dara kon Seydina Yuusuf alayhi salaam yàlla dane ba ko ak nit bëggee dikkal la dox digganteem ak def leneen munu koo def ndax saa su ne yàllaa ngi ci kanam mu ne ko jàkk innahu min ibadina al muxlasin muxlas nag ak al muxlis du benn muxlis ñun ñoo koy natt ñun nit waaye muxlas nag yàllaa koy natt seytaane si boppam xàmmee na leen ba muy wax ba ne la ughwiyannahum ajmaina illa ibadaka minhum al muxlasin danaa leen beewloo ñoom ñépp ba yàgg mu xam ne yàlla seytaane li muy bon bon xam na ne yàlla moom kenn la illa ibadaka minhum al muxlasin ba mu des ñi nga xam ne jaami yàlla yi nga xam yàlla moo leen tànnal boppam defar leen bokk yi yooñu bu fekkoonte ne kenn dana mucc ci diingat ñoom ñu mucc ca am na yonente bu mag ci ulul azmi la bokk lu ñu ko waxoon sayidna nuuhin alayhi salaam fa qaala almalau alladina kafaru min qawmihi ma naraaka illa basharan mithlana nit daal nga ni ñun yemoo ca waaye wa ma nara tabaaka illa alladina hum aradiluna baadiya ra nit kese nga yemoo ci waaye ñi la topp sax duñ nit ñi gën ci nit ñi xanaa loola di nga fa la yam buñ ci yemoon mu tane wa ma naraka tabaaka illa alladina hum araziluna baadiya ra wa ma nara lakum alayna min fadl gënoo fi kenn bal nazunnukum kaadibin bal li wér te wóor sax mooy yow mii njortuñu dañoo wóor ne ci ñii nga bokk ak ñaar ñi dul wax mu ngi wér loolu alxuraan wax bokkuma ko bal nazunnukum kaadibin alxuraan ñu ko def ni loolu la ñu waxoon ko kon bokk diingat amul kenn kuy dund ko ci mën a mucc kan nag moom la ñuy natt mu feesal ba bu gisee lu yàqu ci penc yi mën a nanga may yàqu ci penc mi kan lay doon bu mu doon koo xam ne day wut tur rek bëgg siiw naan maane nangam ba mu fi defee nangam maa ko ne déedéet kooko feesalul àndaar ja waaye bu mu doon koo xam ne it daa am lu mu ciy séentu loo xam ne ëllëg si biir mën na ko saa dikkal déedéet waaye kon bu ma ko tënkee mooy koo xam ne daal daa xam ne lu yàqu moom la yàqal lu yàqu moom la yàqul ñaareel ba it mu di ko wax te yàlla dong tax yàlla daal xam na lee ma nga yàqu te bu yàqoo day law di law ba yàqaale moom lim yoroon lépp moom la yonent bi di leeral ne man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi mooy diingat képp koo xam ne am na kàttan gis lu dul noonu njëkkare su amee kàttan na ne déet lii du fi amee fa in lam yastati fa bi lisaani su ko munta dindi nga xam ne amul kàttan googu mu ne lee dama ma nga yàqu xanaa lu may sañ ne gone gee kaas yam yor dagalu leen ko ba dama ko daaneel wala gone gaa ngay daanu wala ma ngay lakk loolu di ngeen koy defar la buñ ne mukk bàyyi na gone yi ñuy dox seeni soxla bu leen neexee yor ay kaas bu leen neexee daanu sawara bi déedéet boo ko seetaanee te neewoon fa dañ naan lu tax nga di ko seetaan doomu daanu sawara wala lu tax muy tuuti kaas bi te nangu lu jege la moo tax muñ nga yonent yi yoroon alayhimu salaatu wassalaam dëgg-dëgg nag jullit yépp war nañ koo jàng ci ñu nangu ñu di leen diingat rawati nag loo xam ne moom nit ñee la ko jox yonent yi lañ yoroon yàlla leen ko joxoon waaye ñeneen ñi ci des ñépp li jot nit ñee leen ko jox kon kii diingat day tàmbalee ci boppam xool ba xam moom jag na wala jagut su jàppee ne lañ ko santoon ma nga ca ku mu gis nekkoo ca mu ne la sa waay du noonu su la ko waxee jaanam wàcc soo ko defee sa jaan wàcc soo ko defut jaanam wàcc na moom looloo ko ca waroon
moo tax yàlla na ci alquran lu mën a dal nit ki bu leen gënalee wala bu leen gënalut yàlla du ma sa wàcc mukk di ko def na mu gëne yéen a ko mën a def na mu gëne yéen a koy diingat koy defar inna allaha la yugayiru maa bi qawmin xatta yugayiru maa bi anfusihim waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it moo ne woon kenn ci yéen doon ab jullit dëgg te du li mu bëggal boppam lay bëggal ñépp li mu bëggal boppam mooy lu ci nekk jàkk mel na mu war a mel kon boo bu rusuta seetaan kuy def lu jàkkat nga ne ca pat ndax sama yoon nekku ci déedéet waaye nee na it dee leen dimbalante ci seen biir ginnaaw ay bokk ngeen dimbalante ga rawat nag buñ tooñee sa mbokk wala sa mbokk tooñ ñu ne kuñ tooñ sa mbokk rek xam na ni ñu koy dimbale dem wallu ji ko mu ne ñoo yam bu tooñee da nga koy wallu ci da nga koy diingat ne ko ni nga def doon unsur axaaka zaliman aw mazluma waaye ci waxi waroom xam-xam yu yàgg yi itam jëlee nañ ci ñu ne jullit bi joxut mbokkum jullitam hadiya ju gën wax ko baat yoo xam ne bu ko seetloo ba dem boo waxtaanee ngegenaam dana xam ne kii li ma wax dëgg la su ko dee jëfe ak su ko dul jëfe ma hada muslimun li axihi hadiyatan afdala min kalimatin taziduhu hudan aw tarudduhu an rada moo tax diingat guy defar kenn waru koo bañ suñ bu mag bi ñu dëkkaloon daanaka ci diingat la doxe ba natt bi ko dal bépp dal ko dañ ko ne da ngay def nangam mu xam ne loola yàlla santaaniwu ko yonent bi santaaniwu ko moom ci boppam bëggu koo def ñu di ko ca diingat di ko diingat ba boole ko ak nañ ko booleel ñu ne ko nuus téye fanweeri at yu teg ba ni ko yàlla jëlee ci seeni loxo jël ko moom kon boog nit tollu nenn ba gisu ko diingat yonent yi ñëw gën ci nit ñi dañ leen daal diingat waaye alxuraan la ca ne ci aay yi tegtale ne kenn sëñ te bañ ñu di ko diingat dafa bari kon man nañuy féete ak kañ féeteel waaye nag buñ farfarloo ba lu mu def rek na la nañ koy diingat mën nga ko bañ a fësal ci kaw ñëpp yi dégg waaye rocc ko ndànk dem ba ca moom nga ne ko lii kat du ne ndax ki ne ci mbedd mi wala mu ne ci pénc mi la may gis kana ca biir néeg ba du ko gis mën na ko bay gis te ne mën nañu nett lekk ko noo xam ne nii bokkut ak nam demee rawati nag ñu farak moom boo farak moom da ngay seet la bëgg a dégg rek nga dikk ko dégtal te su boobaa lu yàqu doo ci mucc yàlla nañu ci yàlla musal am na yeneen fu Sayyidina Huud alayhi salaam di wax ne wa ila aadin axaahum huuda ba muy wax di wax ba jaanam di bëgg a wàcc dana uballighukum risalaati rabbi wa ana lakum naasihun amin lii ngeen def dama koy diingat waaye diingat guy defar la li ma ne doo xëy ne tànjang yàlla nee na woon koo fekk mu tiim ay bant naan yàlla la sax bul ko ne du yàlla diingat nga ko tegaloo ko fa dara lu mën a dégg ndax ak déggam foofu la tolloogul da ngay ànd ak moom di wax ba mu nangu laa déglu ba nga koy mën a jëlee ci lam nekk di ko indi ci li nga nekk te mooy dëgg wala tasubbu alladina yad'una min duni illahi fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilm kadalika zayyanna li kulli ummatin amalahum kenn ku ne lam nekk day defe ne noonu la léegi nag diingat guy defar benn jullit sañu koo bañ waru koo sañ a bañ su fekkee xam na lan mooy diingat guy defar waaye bokk yi suñu boroom subhanahu wa taala wàcceegu fi koo xam ne kii lu mu def rek na la yonent bi ko yàlla wax da koo waajal nee na du waxe bakkanam mukk te lay tegtal ci loole mooy musu leen a wax lu leen neex mus ta fekk la leen neex mu leen ko wax wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa la cay firnde mooy am na ku ñu waroon a dog loxoom ñu ñëw di ko ñaanal njëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa ko mooy kii ak kaa daf leen a xaaju ne leen Fatima bint rasulillah su defoon li kiy def ma dagg loxoom nii ñu nar dagg loxoom keneen ki yàlla moo ko digle wa saariqu mooy sàcc bu góor
wa saariqatu mooy sàcc bu jigéen faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min allah wallahu azizun hakim. kon boog dii nga tangu noonu bari nay xeet lool waaye ba cay jagal moom kenn waru ko bañ ne ko ku nekk tàmbalee ci biir këram ne ko ku nekk tàmbalee ci biir këram nangu waa këram di ko diingat ci lu muy def te waru koo def lu mu wax te waru ko woon a waxe noonu fu mu jaarale ab miir te waru ko woon a jaarale wala boog peinture bi sax ci gësam rafet waaye rafetul ci waa kër gi sañ nañ koo diingat ne ko tey nga wut peinture bi mel nangam war na koo nangu waaye waa kër ga it waruñoo sañ a bañ boroom kër ga di leen diingat xorom si ëpp na kum naqari déggoo njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dangaa war bu ëllëgee rek nga ne fas naa ko yéene du ëpp na mu ëpp woon tey suukar si ëpp na noona daa tàng ba ëpp noona donte am na ci diingat yooyu moom diingat rek la ci xeet yu bari lay bokk dugal sa loxo yëkkati ni su kenn mënu ko lekk ak reewande la na ko nit ñi muñe ko na tibb ñaari tibb ne dafa wex xorom mu ñu su ko lekk reewande dong la du diingat daa saf suukar delloo wala safut suukar reewande la yàlla na yàlla dafa dëggal topp te xam ne xam-xam bu am njariñ te mooy diingat guy jagat day dugg ci li ñu waxoon ne alxikmatu dallatu lmumin anna wajadaha fa huwa axaqu biha lu baax luy defar fu ko ab jullit dégg doonte jëmalewuñ ko ci moom la jël ndax yëfama lu baax ab jullit ko moom yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri lmuslimina amin ajabani rabu sama xoolal borom kër gi buntam dafa naqare ubbi soxna si moom jaabeem dafa dëkk ci cang ci bunt bi ba faf dafa mujj damm ci bunt bi soo bañuy dund lu mel nii demal Touba Quincaillerie Générale loo soxla am na ko ay poignée de porte yu dëgër te rafet lool waaw rafet lool sax